waaw jërëjëf mbokku internetu Xeweul TV ñu seetaan partout dans le monde ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay tey nag Xeweul TV def déplacement bu am solo ñëw na ciix fii biir Grand Thiès def choix nag choix muy kan muy monsieur le maire ku ko xam kooku mooy l'ami des jeunes monsieur le maire maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu askan wi. maa ngi leen di fay d'abord di leen sant ginnaaw bi ñu nuyoo seen waa organe bi yëpp. di nuyu aussi comme vous avez dit seen internautes yi di nuyu d'abord encore les populations toutes les populations du Sénégal ci occasion bi ñu nekk nii di nuyu aussi les populations de Thiès mais particulièrement aussi les populations de la commune Thiès-Ouest yi nga xam ni borom sant Talla ci mbaaxam man la fi tega di fi ma nekk di ko gérer pour un temps bien déterminé. donc dañuy def ci li ma wax rek mooy nuyu ñëpp ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah kon monsieur maire ni mu ko waxee di nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp maa ngi baalu àq ñëpp man tamit di baalu àq borom kër gi sëñ Bass Bamba Xeweul di ko nuyu bu baax di ko ziar di baalu àq Anna Sow ko nga xam ne nee naa la kenn la ci man muy sama njëkkee monsieur le maire spécial kii la ñu wax spécial ndéwénal la ñu wax tey Xeweul TV def déplacement bu am solo ñoo fekk sa fii bi Thiès monsieur le maire sa briefing laa bëgg tuuti sa jaar-jaar. waaw c'est loolu ñu farallu dañuy def sommairement rek jaar-jaar bi après maintenant li ci des je vous promets comme j'ai fait avec toutes les chaînes de télévision du Sénégal et tout ça même des chaînes européennes d'ailleurs les journaux sont là yoo xam ne la occasion dem fa Allemagne Paris et tout ça wax ci jaar-jaaru taalibe bi man nag kër gi nga ñëw nii gis nga ko këru alkaati la bu retraité man bokk ma ak ñoom ana ñoom dañoo dem ci université yi mag yi jàngi def tout ça man ndongo daara la yaa dafa fii lañ ma joxe woon jàkkee Tukulóor def naa fa fukki at ci daara ji di yalwaan donc ci mbaaxu borom son taala mais tamit jàng naa seen école yi muy nasaraan yi dem naa lycée Malick Sy waaye yàgguma fa parce que man waaw dama defoon option daal option bi moo doon lépp lu may am wala sama gis-gis dafa bokk ci tey nekk ci raaw nit ñi nga xam ni bu ñuy wax diine mën nañ ci participer mais bokk aussi ci ñuy indi un renouveau ci nouvelle démarche citoyenne bi nga xam ni kenn ku ci nekk sans complexe war nga mën a dund te mel na yàlla daf ma ci jàppal nag ndax Kalidou Kassé xëy na dañu seetaan da doon tourner benn film ci man sur le jeune talibé devenu maire man sama croyance ñi ma xam ni ci lu dëgër laa ko fondé mooy d'abord jàpp ci la ay alxuraan bi wax ne ku nekk rek wala ku ne man wala ku jóg wax mu yegg sax yàlla la neex donc loo doon yàlla la fii amul ku fi mën ku yàlla jàppal rek moo fi nekk jàng naa école jàng naa ci daara ji mooy li ma wax fii laa def fukki at ci jàkkee Tukulóor man fa lañ ma joxe woon waa kër Thierno Abdoul Sall fa laa nekkoon fa laa jàngal alxuraan jóge fa dem lycée Malick Sy xam nga 82 boobu ñi doon dem lycée boobu il faut la nga nekk un excellent élève waaw bokk naa ci ña fa nekk mën na yàlla def na ba bu may génn école musuma double classe loolu moom ñi ma jàngadul ay Moussa Tine yi député xam nañ ko parce que yàlla dimbil na ma macha allah ak njàngu alxuraan bi xel bi dafa teel a voilà mu nga ko alhamdulilah donc bi loolu affaire njàng mi biñ ci jógee ak diplôme yi nga xam ne jàpp nañu ay c'est facultatif rek yi jot a am dañoo teel a bàyyi lycée dem armée man armée 92 foog naa classe 92 man maa ngi woon ci gendarmerie sénégalaise jóge fa mais nag dugg ci milieu bi nga xam ne moom la ma àddina bi yëpp xamee mooy milieu sport jamono ji may wax ak yow après naa leen woon diplôme bi mu ngi nii sama premier diplôme entraîneur football ren la am 30 ans donc tey association ñëpp ñuy éducateur ak ñuy jàngale football ci Thiès yàlla def na maay seen njiit. ban équipe nga doon entraîner. mënumaa lim lépp. bari na trop loolu dinañ ci dugg. donc ma jóge ci tey association éducateur en football yi nekk Sénégal laa wax. équipe nationale ak ñëpp confondu tey man maay premier vice-président bi. chargé de la vie des cellules donc je fais le tour du Sénégal pour restructurer le corps des entraîneurs du Sénégal. donc nekk ci cadre CAF di préparer lii may wax ak yow suñu licence A bu CAF mën a clôturer ay diplômes. donc macha allah def naa 30 ans ci métier entraîneur.
coupe bu ci nit di gagné rek gagné naa ko ci mais li ma ci dimbali ba ma yegg ci mooy li ñuy wax rek ñun kër gi mag gi nii gis nga ko du ñu ñoo xam ne yàlla xéewaloon na seen ay waajur ñu am yenn yi pour mën a fay boo xoolee dans les années 92 90 11 jàppee 87 88 journaux yi daan am Sénégal photo yi ci daan nekk man ak ñoom Badji bu Kayor ñoo doon def photo yi man def naa photographie yi presque 15 ans c'était pour mën a fay diplôme yi nga xam ni moom laa bëggoon te xëy na waajur mënu ko woon fay ndax xëy na yox loxo jotul woon ginnaaw sama carte professionnelle mu ngi ma yor fii donc dañ doon dem concert yu ñu bari naa man mos daaw ma dugg ci ay man du ma dugg ci dancing man xaw ma affaire yi baala yi mais yàlla dafa def bokkoon na ci loo xam ne il fallait nga def ko pour mën a am as tuut pour mën a fay say diplôme mais yooyu yëpp tey boo xoolee bilan bi da ngay jàpp rek ni li ñu wax ci alxuraan bi rek ne yàlla bu la namee def dara dafay baliser yoon bi sama rak Ousmane daf may wax ni yàlla bu la bëggee may alal boo jaayee sax boo jaayoon sax ay pot mu jaar nga nekk milliardaire donc yàlla dimbali moo fi nekk parce que nag dafa yombul ci àdduna bi ab taalibe bu ne woon ci daara jeeg di yelwaan dem lycée Malick Sy jóge fa teel koo bàyyi dem armée sénégalaise nekk ci métier yëpp xëy bëgg a jiite commune bu mel ne man bi ma yor nga xam ne ay crack rek ñoo ci nekk ku yàlla baaxee moo ko mën donc cursus bi daal te nag li may wax ñi may déglu ni internet yi xam nañ ko man métier bu góor mës a liggéey métier laa wax bu góor war a mën a liggéey te mu war laa mën a may loo sutur loo liggéey naa ko lu ne nag sama soxnaa ñi ngay tailleur la dama daan veillé ci atelier am ba fajar maag moom ba tey yàlla def na je suis enseignant man je suis professeur d'éducation physique au lycée Médina Fall voilà cursus bi moo tax ma ne il faut ma jox leen moo tax ren boo gisee éducation nationale au niveau de Thiès ma lañ defoon parrain des élèves man maa doon parrain bi daaw maa doon kii bi ren aussi ñu defaat ma parrain bi c'était pour que élèves yi la ñu bëgg ñu inspiré wu ci nit ki jaar-jaaram cursusam ba mën a kii moo ñu tey dañ koy sant borom subhanahu wa taala bu baax cursus boobu moo ñu mën a woon tey ñu toog ci gis nga quartier bu ni mel nekk un quartier populaire et sans complexe di dund li ñu war a dund te bokk xéewal yi ñu borom subhanahu wa taala jox ak suñu waajur yi ak suñu moroom yaay yi nga xam ne ñàkkul ba ñu nekkee gune tolloon nañ situation seen loxo dem ci ñun en gros daal cursus bi de manière bett na ma mais je vais vous remettre le CV vous allez voir vous verrez des choses extrêmement surprenantes là-dedans mais voilà yàlla daal moo ne woon gone gi fi lay jaar ba egg si fii ba doon mag quoi comme li nga yaay wax léegi nag ay mag lañu mais cursus bi daal noonu la tëddee quoi métti na lool am na ñu ci mënta dugal parce que xëy na fàtte mais daal voilà ñu ngi ci de nag li ñuy wax naan CV yi dañ cee war def yëpp mooy ci CV bi xëy na kenn du ko bind mais mosuñu def lu ñaaw ci dëkk ba tax bi ñu nekkee maire ñu mën ne kii moo fi defoon lii waaw li ñu naan ni ñuy tànnee iman daal bu dee noonu la ñuy tànnee njiit sat nañ borom subhanahu wa taala parce que baaxee nañu ba tey kenn mënuñoo joxoñ ne kii moo fi def lu ñaaw li war fee mën a jiite macha allah monsieur le maire loolu am na solo mbokk internet yi yéen a ko déggandoo monsieur le maire jaar-jaaram ñëw rek nekk acteur politique dafa galère bu baax a baax soo ko egsi fii monsieur le maire ñu gis ne borom tuur yu bari borom mandarga yu bari dañuy am li ñu war a am ber seeni këru bopp dem dëkk fa di fa recevoir ay nit mais yow dëkk bi la xamee ba léegi yaa ngi sa kër papa fi nga tabax appartement nekk fi ak sa njaboot nekk fi ak say sœur lu waral loolu nga war a mën a mel ni ñeneen ñi. waaw d'abord man damay sant yàlla bu baax di wax ni man benn soxna bi ngeen gis nii moom la ma yàlla dénk damay wax ci rajo yi sax naa man yàlla daf maa baaxee ba ma am li ñi ba kenn amul mooy sama soxna kon la ma loolu laa koy tooñi sant yàlla du sama doom bàjjum dara mais nit àdduna da nga am vision nag boo ko amee mooy gëm-gëm li nit ñi di wax ñaar il faut mu am ci d'abord fit bi da ci am solo quoi nga xam ne lii yow yaa ko bëgg da nga koy assumer parce que mënoo yor benn soxna comme li may wax ñaari xale yi tout le temps gis fi ñooy sumay doom mais gis nga boo xamee fi nga jógee xam fi nga toll fi nga jëm du dalay yomb daal li ngay wax nii suñu ay morom nag bu ñu masaan toll ci situation bi d'abord premier cap bi mooy changer dëkkuwaay changer oto bu dee benn soxna nga yoroon nga dem wuti ab tout tànk ànd ak moom yooyu yëpp dafiy nekk mais xëy na man bokkul ci sama gis-gis man sama soxna sama yaay photo ba la ngeen di gis mooy suma waajur bu jigéen d'abord man dama am chance bi nga xam ne ñi ma dëkkal ci kay yëpp amuñu ko ñoom ñëpp ku ci nekk góor gi jàggaloon ne la nga jàng école man ñu joxe ma ci daara loolu benn facteur la bu important ñaareel bi man suma papa man maa ko feral alxuraan
man maa ko feral iji maa ko jàngal alxuraan man li may wax suñu waa kër may dégg loolu muy deuxième facteur bi ñetteel bi su ma waajur daf ma dex nii daf ma daan wax ni boobu sax nekkuma maire yàgg na bu ñu daan waxtaan mu ne ma Alioune lépp loo bëgg ñu fay la ko ci sa njaboot lépp la ko ci njabootu jàmbur. alhamdulilah ñun kër gi fii boobu musaan fekk jamono bu ñu daan teg ndab loolu amuñu complexe wax ko. soo yéexee boo dugalee sa loxo du dugaat te ñu ko ci daan dugal ñëpp ñi ci waajur bi jur matuñu fukk mais xëy na noonu la tëddee woon donc ñun tey mënuñu dem ba situation taxaw. ñu war a mën a kër gi nga xam ni waajur bokk fi bàyyaan kër gi ñu bi tax tey ñu doon li ñu doon ñu am complexe dëkk fi man tey boo ma fekkoon ci immeuble R+6 ak tout ce qu'il y a ay jacuzzi et tout du sama fierté man sama fierté mooy nga fekk ma ci sama kër bàyyi ma toog ak ñi ma bokkal même bu dee ñaari bant laa fi am ak benn soxna ma nekk fi ak moom li ma am ma bokk ak ñoom ñuy jógal di daanu ba xale yi fi nekk tey nga mën a fexe ñu am ay bac am ay leneen ëllëg beneen génération bu judd ci famille bi war a mën a changer de vie que man kese li ma yàlla dégg ma téye ko dem toog fële bëgg changer une vie seule je laisserai toute une famille dans ci benn situation bi donc loolu option la mais tamit gis nga soxna si option góor c'est bien nga koy def sa jeunesse mu nekk vision mais yàlla bu la bëggee baaxee dalay booleeg soxna su la ci dimbali xam nga man fii kër gi wala doon ànd dina la ko wax man kër gi def naa presque 15 ans dëkkuma fi man suma soxna bi ma nekkee maire la sëy si fii presque donc dund nañ 15 ans suñu benn chambre suñu kii di galère suñu galère yàlla def mu nekk maire ma dem ci suma yaay seeti ko ne ko amoon na Idrissa ma la def maire mu ne ma téel sa bagage nga ñibbi sa kër papa ma ñëw wax ko soxna si ànd ak man dem mais tey bu doon jigéen ñi tey dañ naan la ba may sonn nekk moon ci kër gu mag du ma dem ba toll nii di fa dem du ma dem ba yàlla indi xéewal ñu nekkoon suñu benn barak di kii mais tey mu ngi nii elle vit ça avec fierté te loolu bu la yàlla namee baax dama naan lépp na lay defaral yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xoolee dañ naan la borom subhanahu wa ta'ala bi mu bëggee def mbaax waajur la ko njëkk a tànnal donc c'est parti de la naissance de sa mère vous m'excusez ba mu soxna si manque ba mën a indi yonent bi Cheikhul Khadim dal la noonu donc une belle tey man fi may waxee yow balaa ngay génn naa la ko woon fi ma jaar rëccu gu ma ko samay doom foofu lañ jaar Covid bee tax ñu ñëw mais ñaari bant yu góor la ma yàlla denk ñu ngi nii le 5 dañuy dellu daara donc Covid bee tax ñu ñëwaat fii donc moi je suis ce maire pas ce maire là bu jàpp ni àdduna ay véhicule de luxe ay kër yu luxe mooy àdduna non borom subhanahu wa ta'ala bi muy wax ni mbugal ñeel na ñi nga xam ne lii ak lii ak léegi dafa ni suuf ñiy dimbaleen ci seen biir donc entre aide solidarité borom subhanahu wa ta'ala moo ko dégg donc man c'est une grande fierté d'abord nga fekk ma Grand Thiès boo xam ne def dund nga fi juróom fi kat mosuñu maa taxeex laaj ko li may wax ni génnal ci mbedd mi dama naan ci mbaaxu yàlla rek mosuma fi xuloo donc tey ñi fi nekk jigéen ñi maay seen jëkkër ñii maay seen ay frère li may wax moom xam ne dara parce que da ngay laaj sax moom borom këram mu wax la man noonu laa dundee ba egg si fii donc tey mënoon naa ànd ak suma benn soxna suma ñaar doom dem wuti këram dem wuti kër wut xaj gardien wut yooyu quoi va voir avec madame wala chien bi di crier fii gardien toog ci biti mais qu'est-ce que ça change en la personne dara est-ce que gënul nga toog fii tey bu sa sœur jooyee nga xam bu sa tante jooyee nga xam dama yàlla def na ma ak suma yaay nekkuñu woon man suma yaay daf ma jox suma tante mooy ki nekk fii na ma ay yaxam laa c'est-à-dire ñu olof yi di wax quoi man soo bu génnoon léegi nii ngeen di génn sax kenn di jëw mu dégg ko kër gi tàkk ak âge bi ma am samay doom kenn du leen la tey sama tante la donc man ñëpp jàpp nañu moom moo ma jur donc est-ce que man am naa droit daara bi armée bi yooyu yëpp yàlla defal la ko ci àdduna nga war a mën a xëy rek voilà jaare oto dof ñuy wax ak yow ngay mel ni ay doomu aadama waxuñu man nekkuma ci yooyu franchement man nekkuma ci yooyu parce que man li ñuy wax yëpp Thiès ma dama koy dégg ay dafa tàng dafa def lii man bëgg dem damay doon benn xale fii rek laal ko ñu rek mu yuuxu laay saw dóor na xale man nekkuma ci yooyu man amul mooy saw nga fi ma fekk ni su balaa mu fi génnaat lundi su dul intervention et c'est une fierté de rester là samay xaritu yaay ñoom fi sekk samay xaritu rakk sama ay xarit ñu ma xam ñoom màggandoo ñoom maas donc loolu man bokkuma ci ñiy toog ci télé bi di wax noonu resté leen non dañu war nekk modèle mooy kër waajur gàllaaj la parce que li tax nga doon lii tey wala nga yor li nga yor tey boo ko xeebee xeeb nga sa lépp xeeb bi ci sa waajur la tàmbale moo tax moi je suis fier d'avoir avec mes 3 enfants et ma femme de vivre dans une famille de plus de 40 personnes c'est un plaisir d'être là te nag su ma xeebee su may mbokk su ma génnoon respecté la nga xam ne naa fekk la man sama respect sama famille la commencé samay sœur c'est une fierté même bu ma génnoon nit sori sagar ñu ni sœuram la c'est une fierté donc man ci loolu laa yaru
donc xaw ma nag boo damay wax rek yàlla daal dama koy sant rek mais franchement c'est une fierté d'être là donc je suis là dans la famille voilà par voilà suñu demee ba yàlla may ñu fu ñu mën a ne ma damay jàpp ni soxna si nee naa ko boobaa est doo dema xale yi bàyyi ma rek ma yeggalee yéene waajur bi mooy toog fii ba voilà donc loolu daal mooy dund bi quoi macha allah loolu am na solo li leen naan waajur moom kenn mënu koo fay te franchement doxal nga yoon bi ma doon laaj tamit la mën a dugg ci politique sa diggante ak Idriss Seck tam boo nga na nga leeral ma foofu tuuti man 82 laa dugg ci parti politique te PIT laa tàmbalee boobu maa ngi lycée Malick Sy suñu benn mag bu nekk fii ñu koy wax Maman Sissoko 82 ñu ngi woon UJDA mooy Union des jeunesses démocratiques Albouri Ndiaye moo nekk PIT ma def 2 ans PIT boobu ñun ak ñoom Majmoud Diop ak ay ñoom Jojo bi yi ngay gis ñoom ñoo doon incarné ay kii ñun ñu nekk ci ay ñoom Thierno Alassane Sall nekkoon suñu ay mag lycée di incarné ay affaire Ernest Che Guevara ay voilà ñu gëm ko quoi ay affaire Mao Zedong ku nekk am loo gëm booy mosaan gi ñu sol beere yi nekk fii def affaire grève yi métti yi vers les années ba ñuy bari fa lañ jógee mais quand même on pouvait se permettre de le faire parce que lu ñu grève boo ñu demee ak yow ci moyens yi amul wax quoi dañ lay battre quoi parce que ñun alxuraan moo jiitu ñun donc intelligence bi amul problème 82 ñu intégré le PIT def fa 2 ans 82 83 ba presque ay 84 commencé rester livre rouge gëm ne ay Mao Zedong def yooyu après est venu l'esprit de xam nga nit bu ñuy fan rek Abdoulaye Wade au début ñu nañ ko fanoon quoi parce que boobu vraiment bu xoolee année yooyu y avait pas beaucoup de journaux qui sortaient mënu woon lire dara benn rajo moo fi nekkoon wala ñaar ñuy wax Abdoulaye Wade di commencé def une révolution cette révolution là boo nekkee ci benn kii bi dañu gëm ni xamuñu woon sax bu baax li muy wax bu ñu bañee fen rek quoi booy def ay 6e 5e xamoo ce que c'est le libéralisme yooyu doctrine yooyu doo ko miin mais à force d'être avec Abdoulaye Wade topp ko bu PDS di dem ñu génn xam affaire xal rek de manifester dugg ci yenn détails yi. mais daan nga sànni xeer. waaye non non nous dañ naan sax ñi mu dal ci seen kaw yàlla nañu yàlla baal quoi mais c'était une folie de jeunesse quoi. maintenant Abdoulaye Wade avait créé un parti de masse. parce que yële c'était des partis de gauche où dañ doon travailler sa intelligence nga mën a mooy nga gis Amath Dansokho ay ñii suñuy wax ñi déglu leen mais mënuñu drainer ay foule loolu da nga koy gis quoi mais tey Abdoulaye Wade c'était le premier à incarner cette affaire de soulever un peuple pour yooyu ñu ne non le pays doit changer te boobu ñun mënuñu ñenn ñi mënuñu noonu sax pays bi la moo fi problème parce que ñu ngi lekk suñu kër yi ba suñu ñu ngi jàngi donc problème pays bi xam parce que on n'était pas salarié mais affaire xale ñu gëm dara ñu ne ay ca c'est une révolution ñu topp ci jusqu'en 84-85 moi j'ai intégré le PDS le PDS ma dem avec dans la 4e section nekk ci ba fii may wax ak yow je suis resté libéral man mosuma changé parti 84 laa dugg PDS ba 2000 alternance ma ñu nekk ci alternance am ñu dem ñu bundu xataal Idrissa mu génn ma bokk ci ñi arrêté woon ak moom affaire chantier Thiès on a fait la digue ñu def ay prison et tout ça après ñu ànd ak Idrissa génn ba fii may wax yow Idrissa Seck la àndal donc man je suis pas quelqu'un qui fait comme les hirondelles quoi ceux qui comme le gars waxee di dem au gré du vent non moi j'ai connu que 2 partis politiques dans ma vie à part le PIT bi nga xam ne fa laa defee formation c'est le PDS c'est le Rewmi point barre. kon xalaatoo ëllëg un jour di nga mës a transhumé dem feneen. non man mënuma transhumé parce que leader yi fi nekk en commençant par le président Macky mënuñu ma boot parce que moi j'ai vu Macky Sall venir dans le PDS. venu dans le PDS et di dugg ci cadre libéraux yi man bi ñu def chantier Thiès bi ñuy ñëw def rapport bi arrêté chantier ci demal nga xool photo yooyu man maa ci nekk Ahmed Mbaye ak Ngiraan Ndiaye ñu ñëw gunge donc ñoom bi ñu nekk fi ay pays donc ñun on connaît que ça toute notre vie dañ ko def ci stratégie jàng politique jàng lii nekk ci parti yarondoog màgg nekk fi au plan du grand parti socialiste waxuma parti socialiste bi je parle du grand parti socialiste où il y avait les gens collés ay ñooñu ponkal yooyu l'ancien maire de Diourbel ñooñu l'avocat là ñooñu nekk fi ngànk parti socialiste ñu ànd ak Abdoulaye di xeex ak ñoom on les forgeait ci socialisme nous on le forgeait ci 2 choses sànni xeer jële fi régime bi amuñu woon sax cette culture du libéralisme on était là des jeunes il fallait que le parti socialiste s'en aille il fallait ñuy xeex donc on se battait même aveuglément waat danaan ñëw taxaw ñu génn yëkkati xeer yi ñuy dóor c'est après qu'on a eu l'esprit comme li mu wax avec l'école du parti socialiste le PDS di formé ñuy dem fële nekk ci ba on a appris dans le tas mais man damay waxaat seen télé ngeen dégg ko la ma waxoon ñëpp di ko dégg man suy jëlee sa bàyyi politique mardi mercredi ma dem defi leneen moi je suis un cadre de sport boobu maay waxu transhumé sax beneen wax la man dama ne man gisuma politicien bu ma mën a boot bu dul Idriss man xam naa sama bopp. monsieur le maire. waaw ñu gis ki nga xam ne moom nga def sa xol muy président Idriss Seck maa ngi koy nuyu de passage. ñu gis ne Thiès gi dañ ko bëgg. waay moo nekk ci xolu Thiès. Sénégal gi l'écrasante majorité des Sénégalais
des fois ñu sàcc élection yi ñu bañ ko sàcc et tout ça mais des voix se sont exprimées parce que nag même suñu jàppee ni élection yi dafa am trucage mais suñu ñëwee dans la ci réalité fait yi mooy dañuy jàpp ni Sénégalais yi nee nañ Macky yaay toog mais c'est-à-dire qu'est-ce qu'on a nous de plus à dire au Sénégal dañ fiy toog bu Macky tegee xeer ngay yuuxoo non jaaru ko fi tu laisses les Sénégalais vivre ce qu'ils ont choisi man loolu laa gis man tey dañ ma choisir en tant que maire de la commune Thiès Ouest ñu jox ma baat ma nekk fi c'est-à-dire pour 5 ans commune bi ma tànn dañoo war a dund ak man li tax ñu def seen choix ci man Sénégalais yi est-ce que bi ñu tànnee Macky ak léegi am na avancé ou pas est-ce que day tax chaque jour Idrissa génn pour de xam nga gis nga génn ci Covid bi. lu tax mu génn ci Covid ça c'est des moments importants c'est des moments forts. il faut sortir wax li nga war a wax dem toog liggéey yi Idrissa dem liggéey pour dundal njabootam. waaw mais des fois war naa mën a génn dugg xool militants yi ndax des fois day du ñàkk deset na am wala leneen mu génn saafante ak ñoom soog a duggaat du kam. soxna yi militants yi boo leen toppee sax xoolal muy man xam nga aussi ñun dañuy am courage wax nit ñi dëgg. man Idrissa boo gisee ma ànd ak moom dinañ ci ñëw. mooy dëgg gi mu teg tànkam ma jàpp ni kii li muy def dëgg la bu nekkoon leneen ma dem defi leneen. Idrissa du sama ndey du sama baay bokkuñu papa bokkuñu maam. yàlla moo ñu boole ci àdduna ma am respect ci moom. am choix bu ma po Idrissa choisiruma comme militant man maa ko choisir comme responsable. donc man ay critères moo tax ma choisir critères yooyu bu ci wàccee ma dem defi leneen. dama ne man su dul Idrissa keneen du ma jiite ci politique. gi yaakaaruma ko wala boog mu nekk koo xam ne da ngay nekk ci parti réew mi ba pare yor même philosophie bi Idrissa yor basé sa wax ci dëgg. basé ko ci Coran basé ko ci vision basé ko ci entente ak objectif yu clair ñu mën a ànd ak yow te gisuma ci parti bi tey koo xam ni jàpp naa ni pour le moment nii bu fi Idrissa jógee di nga ko mën a jiite ci loolu mais principe yi ak valeurs yi tax man ma topp Idrissa mën naa ko bañ gis ci yow en ce moment mën loo ma jiite man je suis pas un mouton panurge où tu di jaaral non nekkuma ci yooyu donc Idrissa moment bi il est consultant international mu ngi nekk di def liggéeyam. biñ ne Covid bi ñëpp gis nañu dafa dagg Covid bi dem dafa dagg liggéeyam dem exprimer aux Sénégalais sa volonté d'accompagner le président à combattre cette pandémie. loolu c'est une expression maintenant est-ce que yow soxna si war ngaa gis Idrissa chaque jour TFM RFM nga gàddu wax ji di wax gis nga ñuy wax. que ce soit des hommes de presse ou des hommes de la rue nit wax boo koy da nga koy xalaataat. man mii tey. su ma génnee mairie ba fële def sama liggéey ba mu jeex su ma ñëwee au moins je garantis à ma famille 30 minutes yoo xam ne maa ko moom nañ waxante lii dëgg donc Idrissa man li ma gis mooy nit ñaa ngi koy dégg jàmm li comme li ngay wax bu dëj amee mu génn dem mais du dëj yëpp la ñëpp mën a jaale bu dee militant bu dee la nga jaale chaque jour jaale ngay dëkk nañ waxante dëgg yenn yi man téléphone sax pour man suñu ko nit wooyee wax ak yow wala tey ku bokk ci moom ñëw ci yow rek nit aussi Sénégalais aussi ñu bañ a teg nit ñi loo xam ne ku mu doon yow doo ko tegoo tey man bokkuma ak Macky Sall dara nañ waxante dëgg man sama liggéey suba ngoon mooy Idrissa nekk président di ko ñaan borom son tala donc man ànduma ak Macky Sall mais am nga yoo xam ne boo ko tegoon ci Macky man ne du dëgg parce que damay xalaat bu ma ko nangul bu ma la ko nangulee bu Idrissa nekkee président dinaa ko bëgg weddi mooy indi ay waxit ak yii le président en son temps gis nga des fois dama gis keneen ñu génne benn film naan woy Macky Sall di doon lido mais man lido Macky Sall sama yoon newu ci man bu Sénégal dee dox Macky Sall di lido problème am la man xam la lay bañ mooy réew mi Macky Sall maanaam bàyyi lido bàyyi rek te réew mi doxul mais bu doon mu ngi lido mais lido buy sa jabar ak i doom na la ci nit di filmer bu koy génne moo c'est là aussi l'inconvénient de certaines communications ay jël kii di ko yóbbu ci ay Facebook xam nga yenn yi ak ay WhatsApp mooy li xew keroog ci affaire Moustapha Cissé Lo dinañ ci ñëw mais dama ni am na yoo xam ne man intéressé wu ma lido Macky Sall ak ay wax ak waxtaanu Macky Sall ak Marième Faye sama yoon nekku ci buy diri sax ak jabaram sama yoon nekku ci donc man li ma intéressé mooy est-ce que le président gère le pays su fekkee géré wu ko ñu attaque ko ci loolu mais quant à Marième Faye Sall dem na ci xalif général jox na ko ay tissu ñu photo ko nit ñi di ko critiquer mais nit ñaa ngi def yeneen teraanga yooyu que l'on soit raisonnable man bëgguma ñuy teg ci ay nit loo xam ne bu doon yow doo ko nangu quant à Idrissa nag man soxna si Idrissa bu ma yëgul woon jox ma sama cër man gis nga ni may dunde nii dem naa defi leneen tënkuma quoi man yàlla bi ma sàkk tënkuma doomu aadama du ma tënk mais dama gis ci moom li ñuy wax respect ci nit ñi am vision ba pare yéene ñu xam nga yéene mooy nga jox ay nit poste ba pare chaque jour tu veilles à ce que mu fonctionne très bien bàyyiwuñu benn yoon pour que ñu def yenn erreur yi mu yegg fenn fi nous sommes surveillés comme du lait sur le feu mais lan la ñu bëggaat leneen maintenant heure boobu war a waxtaan ak jabar mu teg ko fa di ma woo ñu nekk waxi ña man maa mu jot boobu sax donc Idrissa fa mu war dem ma ngi fay dem la mu war moo ko wax maintenant temps bi ñu nekk on a choisi Macky, ça fait même pas 1 an. On est à 1 an du mandat de Macky Sall. Mais est-ce qu'on peut rester 5 ans encore à crier derrière Macky Sall? Le leader politique de Fanny, parce que c'est le temps des Sénégalais de vivre leur choix. Bu baaxee xayrun su bonee xayrun maintenant le moment est venu pour les grands moments yi nga xam ne Sénégal da koy dund comme pandémie bi comme yenn yi ñu war defee
Idrissa a fait une communication sur un gouvernement d'union nationale dégg naa bëgg ne waa presse bi wax ne il est foncièrement contre ça c'est une communication ne serait-ce man ma wax ak yow nga jottali ko seen communication mais faa ñu ci télé chaque jour sa kanam mooy mujjee soof nit ñi. mais suñu ñëwee ci pandémie bi gis ñoom Talla Sylla dañuy def di jënd ay aide alimentaire di jox gars yi Idi est-ce que nam ca war a taxaw bu mu ca war a taxaw est-ce que am na ko au juste. mais conseil départemental li mu joxe Thiès kenn joxe wu ko fi. ñaata la joxe. amul dama ne xam nga man nekkuma ci seen budget mais man li ma fekke man d'abord ouverture enseignement am na benn jour Diatara est venu à la préfecture seen télé yi wane nañ ko 25 millions sur la table bokkul ak 15 millions yi njëkk a jox xomb la 20 millions mais ils étaient à plus de près 164 mais ils ne donnent que selon leur budget xam nga boo gisee Dakar ñu ni événement rek le président le Diaz le maire jóg ni je mets 100 millions parce que Diaz day recouvrer budget bu ëpp 1 milliard mais Thiès amul mairie bu fiy recouvrer 500 millions man 6 ans laa def presque 5 ans mosuñu atteindre la barre des 500 millions léegi man est-ce que dinaa yor ay salariés man may lekk ñoom ñu war a lekk ma baleen fa ñëw pour rek lu neex nit ñi rek xëy na non def naa 100 millions fan laa koy jëlee après ñu tàccu ma génn ci suuf nag pare ñu may laaj def naa ko defuñu gis nga soxna si folklore bi moo war a arrêté. nit ñi respecté nit ñi quoi. il est temps que le folklore bi arrêté mais sénégalais ñoo nangu folklore parce que am na yoo xamante ni boo ko dee wax ñu dina déglu yow soxna ma boo génnoon nii su ma capté télé Sénégal ñaari yoon taxu naa dem ci beneen chaîne wala ma nekk ci réseau yi looy wax lu amal solo nit ñi ma déglu la looy wax pour sa waxi bopp même boo doon sama xalif général du ma déglu parce que amul ma njëriñ ñu waxante dëgg mais xoolal xalif général Mouride ñaata lañ koy dégg paraat moo góor gi ci ruq bee yamoon seen Cheikh même boo dee xalif boo dëkkee ci rajo yi soof nit ñi li may wax du ay waxantu loolu communication dafa am solo da ngay wax moment bi nga xam ne nit ñi soxla nañ la jamono yi la passe bi ñu fi laalee daara yi dafa jóg parce que laal nañu ko def communication keneen nga gëj a dégg ba bërki démb boo njaay loolu mooy communication même yow bu doon chaque jour nga nekk ci télé beeg rajo bi di wax yenn yi da ngay soof nit ñi sa même façon habillage sa même façon lépp dans la communication on vous le dit dañ naan la tey boo solo nii su ma def au moment de deuil nii ngay solo c'est pour varier parce que yow bëgg nga vax ak xaftaan chaque jour xaftaan ak vax boo taal rek ba léegi mujjee tuddee borom xaftaan bee vax bi donc Idrissa ce qu'il fait pour ne pas vraiment s'attarder sur des choses inutiles mais nag moment bu Sénégal tollee ci benn situation bi génnul bu boobaa ñu wax ak moom mais pour le moment man li ma jàpp mooy fi mu war a waxee mu ngi fay waxee te des fois aussi nag yóbbante day am Idrissa mën naa am lu mu bëgg wax ko yaa ngi ko ba jotee mu wax ko loo xam ne vraiment aussi du moom rek moomul parti bi nag parti bi ñu nag moom la bokk de tey mën na wax dara suba mu jugé ne Yankhoba mu wax ko la ko bërki dem dégg nga Yankhoba Seydi mu def communication il s'est entendu avec le président sur certaines choses loolu mooy communication mais bu dee lu xew nga jóg Talla Sylla yaa ko wax sànq ci communication léegi jëlal communication Talla nga jël Talla bi mu naan Ablaye Wade mooy wekki bureau mooy serré vis mooy def lii c'était pour dire que Ablaye Wade est partout maintenant prends les deux communications moom bi muy def ak beneen bi est-ce que c'est conforme ak non moo tax nit ki looy def rek xalaatal man Idrissa jàpp naan soxna si li muy def pour man c'est une excellente communication au moment fort nga génn wax li am fayda nga génn wax leneen li nga dem liggéey dundal sa njaboot te ci loolu la nekk macha allah kàddu yi am na solo monsieur le maire tey jii lépp lu waroon leer nag leer na fii may nuyu ñëpp nag di gërëm ñëpp naan leen nag bu leen fàtte abonné seen chaîne YouTube Xeweul TV monsieur le maire ñu ñëwaat encore sa diggante ak Talla Sylla lan moo nekk sa diggante Talla Sylla ban relation ngeen am yéen ñaar. waaw relation bu mag rek xam nga man nag soxna si li ma la wax sax ne la man du ma dem ci gis nga fi mu nekk nii suñu communication maa yow suñu toogoon nii nga naan ma noo gisee Thierno Alassane di ma pousse pour ma xas ko wala di ma pousse man dootuma wax ak yow man dama am fulla jooju man parce que nag Thiès waaye xaaruñu ma ci xaste te dama ni boo maîtriser wul sa juróom-ñaari moom moytul di xaste ma may jox benn exemple Abdoulaye Wade mës na fi nommé benn ministre ñu jéggal ñu ne dafa oyofoon sër ñu dindiwaat ko femme bu dëkk Tamba yéen a ngi koy fàttalu voilà xam nga lu ko indi mooy xaste tey man mën naa xas ñu génn ne kii amul lu mu wax parce que maamam nii la meloon parce que nag da nga dëkk fii nekk xale juddu bi nga juddoo yàggul te lu bari xamuloo ko moo tax xaste baaxul man je vais dans des émissions bu ñu invité ñu nekk ay personnes exposées publiquement nga xam ne ku wax ñu déglu ñu xam nga tey ji boo tegee man su may jàll ak benn délégué marché bu jàll mënul yem délégué marché bi mën nañu day wax rek ci benn portion mais su may wax sa ci internautes yi dinañ ne monsieur le maire mu ngi def communication même bu doon sama commune 100 personnes dinañ ko déglu et ces 100 personnes là waruñu déglu may wax loo xam ne dañ ma ciy xeeb moo tax dama ni man ak Talla li ñu seq lu simple la mooy maa ngi moom ñoo nekk doon PDS muy sama mag may rakkam mu def ma def ko mag mu def ma rakk politique bokkatuñu ci vision day leer
mais taxul ma wax lu ñaaw parce que man nekkuma ci yooyu. bi ñuy xeex ak Talla à la mairie de ville en 2016 2015 mais ñëpp dañoo ne woon lu tax ñu bañ a voté budget bi ñëpp dañoo ne woon loolu kii la politique la ñëpp ne way lu tax ñu koy xeex parce que waa réew mi la mais tey c'est l'IGE qui est venu dire que li ñu doon xeex dëgg la même année boobu boo fàttali ko bi ñu voté wul budget bi année yooyu la IGE ñëw épinglé budget boobu waxuñu ko ni da ngaa sàcc mais dañoo ne ko mode de gestion bi baaxul ñun loolu la ñu décrié woon. lii du sa compétence waroo ko def IGE loolu la wax donc l'IGE nous a donné raison defoon nañ ko ci té mais bañ demee ba Thiès waay jàpp ni way ñenn ñi xam ni li ñuy wax dëgg la mais yenn mal intentionné di génn naan way li ñuy wax nii c'est politique c'est tout ça ñooñu ils n'ont pas répondu à l'IGE man IGE seet si na ma OFNAC seet si na ma ñëpp seet si nañ ma mais dañuy rectifier sax sa gestion ne la bi nga def baaxul defee gu nii su amee nag malversation avérée boobu dañuy dal ci sa kaw et fii amul impunité Talla man ak moom suñu daje woon tey jeune frère grand frère ñu waxtaan ci lu leer sama sëriñ sax la may wooye suñu dajee mu ne ma suñu wax defal ñaan ma def ñaan ñu waxtaan ñu dem bu xewlee naka Talla su ma dëju yaay dafa ñaan li nañ ko may pour mu fekkee si enterrement bi mais yooyu ay moment yu fort la est-ce que war na maa mën toog ci télé di ko xas nekkuma ci yooyu mais Talla xam na ni maa ngi moom bokkuñu vision politique xam na ko sax moom xam na ni man lu Idrissa pare naa ci parce que nag je suis un représentant Idrissa Seck à Thiès je gère une commune de 97 000 voire 100 000 âmes et cette commune là Idrissa lañu jox baag mu jox ma ko man bokkuma ci ñiy toog nag ba jamono nax leen ñu jàpp ne war nañoo mën a war Idrissa su ma ko bëggee def man su ma bëggoon transhumé soxna si mu nekkoon sama xel damay jël poste maire bi jël poste coordinateur politique bi dem delloo ko Idrissa ne ko nag lii moom Thiès waay yow la ñu wóolu woon jox la grand damaa bëgg a defi leneen nag te li ma bëgg a defi nag mënu ma koo teg ci lii nga ma jox parce que nag mënoo dëkk ci kër jàmbur di tëj ak di ubbi pantere heure du la neex kër gi am na borom te ça la réalité maintenant pour seen relation personnelle man relation yi ma am tey dama koy wax muy Augustin ak muy keneen la man waa ñoom ministre la heure ñoom ñoo ma def sax seen nitu bopp ay mbay jën bu ngoyaay bokkuñu mu wax mais ñoom c'est des gens qui disent que man dama leen neex ci vision parce que lii parce que là et puis suñu dajee association des maires j'interviens que sur des choses yu amal askan bi njëriñ su ma paree nag sama bii xam nga man li may waxtaan ak yow nii mën na bañ a bokk ak su ma génnee fay li may wax parce que là je suis devant un public l'accoutrement le geste et tout ça ça compte su ma génnee fay waxtaanu ëtt la ak mbedd mën naa yuux wax lu ma nekk dans mon métier d'entraîneur tey am na su may wax tey ci expression football damay wax en tant qu'entraîneur mais su ma génnee Real nekk sama équipe mën naa wax ak di yuuxu bu Real defee lu ñoo sama ne di yoon c'est ça la vie Talla jàppal tey li ma la wax boo ma interviewé woon fukki at moom laa lay wax dëgg la mag la ci man jox ma respect ma def ko mag ma nekk rakk ci moom jox ko respect point su ñu demee ci gestion mairie dafa yor mairie ma yor sama bos man damaa waxoon fii nii dama bëgg suñu jeexalee mandat yi man nag soxna si du ma tëgg sabar man sama kër gis nga ko amul musique man du ma déglu musique du ma tëgg sabar sama soxna du ko déglu samay doom duñ déglu musique li may wax ñu ngi nii di ma dégg fii kër gis nga ko samay doom bu ñu xëyee ay yaasin la ñuy wàccee ak alxuraan ku nekk dem man loolu laa nekke sëñ Bakar Si mii du ma ko wékki fii def fii musique man même télévision wallahi su damay bañ wax ñu jaaxal waykat bu mag ñëw na sama bureau xàmmewu ma ko ñu ne ama noo sañoo ko parce que du sama milieu soxna si même su ma ko daan def nag ba âge bi ma toll nag sama doom bu génnoon fi naan dëgg am na yoo xam ne maa koy jombale sama bopp du ma ko def donc loolu laay wax ni am na foo xam ne buñ fa tollee ku nekk da nga war xam sa bopp Talla daal pour ne pas vraiment être très long dafa yor mairie ma yor sama mairie su ñuy def 5 ans pour de revenir man du ma tëgg sabar du ma dugg ci kër kenn naan la ñëwul fotel ma je vais déposer un bilan après le mandat ce bilan là mooy bi ngeen ma joxee budget bi fekkoon naa fi tant de tant de poste de santé yu amul maternité tabax naa ko je suis à 4 maternités construites bi ma fii ñëw corbillard amu fi indi naa ko fi bi ma fii ñëw ambulance amu fi indi naa ñaar fii bi ma fii ñëw école yi amul douche defar naa 17 écoles yooyu laay teg comme bilan ne population bi mu ngi nii sëñ bi buñ ma tànnee soxna si ma toogaat mais monsieur le maire bu sama parti tànnee ma xaaral rek ma toogaat buñ ma tànnul judduwuma ci maire du ma ci dee ma dem defi la ma newoon la ma dund ba toll nii maire ñëw yokku ci mais soxna si su ma ci demee ci loolu mooy sama fii monsieur man awma ci maanaam option yu ay nekk maire ak wallahi azim nekkul sama xel parce que man j'étais pas candidat aussi moi j'étais pas candidat au poste de maire c'est Idrissa qui m'a choisi jigéen na fi nekkoon mu ne non dama lay jël pour redresser commune bi teg fi ko am personnel lu ko am fula pour gérer cette commune c'est ça qui a fait de moi un maire est-ce que j'ai le droit tey jii di fipp ci damay nekkaat maire dogalu borom xam nga man sama philosophie pour ne pas être long ci question boobu benn la
dans le livre 100 dañu instruire nañu entre l'inspiration et l'expiration Dieu a placé la mort maanaam li may wax ni j'ai fait 4 à 5 inspiration expiration loolu mooy ñeenti dog ruuy dog xajoon na ci mais man dama mën a xam dagam 2019 ba 20 dama fekk ba koy xëccoo. monsieur le maire maa ngi dégg sa ngaa indi nga fi corbillard indi nga fi xamal la mais monsieur le maire est-ce que jaar nga Cité Lamy Parcelles gis ndox ma fa nekk. foofu du sama commune de. waaw mais Pape Diop la. mais même su dee Pape Diop la yow en tant que maire. en tant que maire nga dëkk Thiès xam la même su Pape Diop def yow war nga mën a wàlle ñëw bay sa waar tuuti. du ma ko def de. ndax la man dama ko wax ci rajo bi. waa Cité ku nekk sa gox nga yow. waa Cité Lamy di ma dégg du ma ko def. day bokk ci waane. loolu la wax rek man su ma amee surplus ci sama budget. su ma tabaxee hôpital desal. damay fexe hôpital ba am machine kii Pape Diop mais def li mu war def man ma def li mu war def et chacun travaille selon son budget. soxna si man li may seq ak Thiès. mooy am na loo xam ne pour man c'est des structures transversales. mooy centre handicapé ñun ñëpp ñoo ko bokk. du ma jël mesure ci traité handicapé parce que damay xam ne fu ñu la ko jóge problème mu transport ay malade ak yooyu aw ma lu ma ko frontière parce que feebar fu ñu lay jóge la preuve corbillard yi nga gis ak ambulance yi ma mettroon ci Covid bi en place. je travaille dans tous les départements. hier j'ai transféré un malade ma fii may wax ak yow nii je suis en train de coordonner pour jëli sénégalais bu dem ba Mali xelam dëpp fa ñu indi ko ba Kidira mu ñëw. moom laa ko su dee maa jël sama carburant sama budget def ko ci jëli la loolu mën naa ko d'accord xaaral rek waaw dama lay wax xoolal fee ndox ma fa ne ak mais dafa am ay domaine d'intervention yoo xam ni jaamukaay yàlla la mais Pape ci budget am xëy na yàlla deful mu am ay corbillard ak ambulance yàlla mën na ko bañ def mais yàlla def na ci budget am def na ci curage caniveau def na ci Rambalé def na ci leneen budget boobu est-ce que man am naa droit jël budget commune Thiès Ouest jël ko naan maa ngi jéggi tal dem et j'ai d'excellentes relations avec les gens de Cité Lamy xarit ya ma fa am awma ko fii mais sama waane moo tollul ci jël budget commune Thiès Ouest dem di ko liggéey jee Thiès Est xam nga aussi dëgg moom buñ ci tegee lu ñu sonn su ma ko defoon sax dinaat am ñu ma ci tàccu de et je le fais mais du ma ko def ak budget damay jox exemple fayu ci ñoom la nekk mais waa fayu ñu ngi lay dégg parce que man sama yaay foofu la dëkk fa la génne àdduna mais dem fa tey nga laaj leen dañuy jàpp ni comme yaay jaay ñëw fa lépp ci man la ñaareel bi Cité Lamy gii laaj leen budul benn du ñaar intervention yooyu nag sama relation laa koy defee maanaam jël sama téléphone woo ku ma xam ne ko dimbale ma ci Cité Lamy fii ak fii mais quant à transport budget ah non loolu moo woo fi tam ce serait même un délit ma koy jéem a def lu ma ci mën a wut nag léegi nag Pape su defee ma def Lamine def ñu coordonné mairie ville peut-être nekk en structure de coordination bi dëkk bi mën naa dox loolu moom bañ na ko mais man daal soxna si raay bi hôpital bi Thiès noonu sud stade fële mooy sama commune man daal lii laa jëm yoon Dakar yoonu Mbour ba ci raay bi leneen nag lu jéggi mën naa ko def par relation parce que aussi mën na nekk yàlla def na déggoo naa ak nit ñi ci biir Thiès mën def loolu mais li may wax daal mooy pour être très clair du ma fayal camion mu jógee sama commune dem di commune u jàmbur di fa liggéey waan def may dal te boobaa lu ma ci dal maa ko teg sama bopp pour jox la exemple xam nga taala ci kii bi budget bi ñu ko épinglé xam lu ñu ci wax warul def curage caniveau parce que du domaine am et pourtant curage caniveau yu Thiès lay curé mais du domaine am parce que budget bi dañ lay wax ni yow maire xaalis bu ñu la ko dajalee lii ak lii ak lii nga ci war def boo dee bëgg nag yaa ma neex naan xaaral ma defi beneen bi fourniture scolaire ñëpp xam nañ taal defoon na ko fi di ko maye mais dañoo ne ko du sa compétence bu ko defati amoo ci droit donc le budget là du Aliou Sow mooy toog jël bigam rek non dañ naan la alal ji bu ñu la ko dajalee lii ak lii ak lii ak lii fa nga yem comme tey police du suñu compétence police affaire nationale la loolu du suñu ay compétence am ñoom duñ ci intervenir mais tey bu fa mbir amee ñu war cee mën dugal suñu loxo comme leneen ak yeneen dañ lay solliciter bu boobaa nag da ngay agir ci sa relation mais quant à jël kii bi moom may ragal gars yi. waaw mbokk yi mi ngi nii yéen a ko déggandoo may lancer appel kan moo nekk maire sax maire waaw monsieur le maire Pape Diop ma koy lancé moom sama turandoo jëkkër la sax ma koy lancé appel bu baax a baax mu ñëw jàppale population Cité Lamy sonn nañu dee nañu waxatuma dara mais haute tension yi nga xam ne moom ñëw tim ndox mi suñu doom yi di ci sang guddeeg bëccëg loolu ñu ngi ko ci tàllal loxo di ko wax daal soxla nañu ndimbal bu baax a baax a baax monsieur le maire sa dernier mot sa kàddu gu mujj gi daal mooy balaa may dem mooy am na loo xam ne maire la am loo xam ne du maire Sénégal soxna si nous avons un problème d'éducation man d'abord dama leen di gërëm li tax ngeen ñëw fii mais boo ma gisee man je suis pas trop ci chaîne de rajo yi ak télévision yi parce que am na loo xam ne tey sax mën na nekk sama xalaat ma wax ko mu niroog injure fekk c'est la réalité
Sénégal damay wax ni waaraatekat yu mel ne Iran Ndaw ak yooyu sax bu ñuy wax nit ñi dañuy yaakaar dañ leen di agressé mais Iran li muy wax du waxam alxuraan moo ko waxee noonu. keneen ak keneen même chose damay dégg benn jamono ma dégg benn waaye mu naa ma yii sëñ Moustapha Saliou daa tàng ma ne ko tàngul de li muy wax daal alxuraan la ko wax. donc loolu mooy comportement musulman dire la vérité et avoir une démarche musulmane mooy fi nga war teg sa tànk du foofu bu ko fa teg. maintenant nag mën nañ la ŋàññi comme ñun nii par exemple tey sama genre gi boo génnee ci dëkk bi am na nooy doxee dañ naan waaye seen maire bi ngaaka la de xam nga man vie bi ma choisir soxna si ci ku juddoo fii. parce que dama la jox exemple yaroo Grand Thiès xoolal Grand Thiès lépp infrastructure ba wut Sénégal am na fi ñun am nañ marché. ba may fay nekk jeune am nañ cinéma am nañ dancing am nañ hôpital sax dara manqué wuñu am école lycée et tout ñu am ko mais nga def choix wu ne man lii nga xam ne adduna la dama fa bëgg a teg dem dund leneen. kon man soo ma jàppee ngaaka yooyu mu jógee ci village yi fii yaay ngaaka bu waaye du man c'est que c'est un problème de choix comme ni ngay gisee ku jógee ci village ñëw fii na ñu jégal ñu ci cadre bu sax village wala ku ñëw fii yàlla ubbil la bunte rek nga métamorphosé wu complètement loolu nag je veux dire par là que xale yi sangu ci ay ndox ak yooyu c'est un problème un peu d'éducation c'est pas le maire. loolu tam ñu ci pour ñu leeral daal. le maire mën na ñëw sakk caniveau def tout ça yem ci mais gis nga loolu noonu. mën na koo sëkk seeni doom topp ndox mi dem déeg ba ñun bi ñuy nekk xale ay dem déeg ba ay 2 poteaux ay yooyu ñu ci di ci lapp chaque jour nit ñi dee donc y a un problème d'éducation damay dégg yenn saa yi nit ñi di wax naan woy Sénégal nag lu ñu def rek làqu ci ginnaaw politiciens yi te loolu baaxul des fois damay gis nit wax dara ne non Sénégal politiciens yi ko yàq ak bëri loo xam ne tey bu ma la ko waxoon nga teg ko ci réseau yi Sénégal tàkk man lu ma wóor la et pourtant am na fi te ñoom duñu politicien mais demal ci prison bi soxna si ñi fi détourné xaalis tëdd fa du génnaaw duñu politicien ñaareel bi nañu revisiter rek les corps qui sont là mais am na ay càcc yu métti yu fi am ay kilifa def ko te fi politique ñu donc c'est pas un problème de politicien c'est un problème de comportement nit ki ni ñu la yaree même bu fekkoon tey da ngaa jubadi ñëw dugg man j'ai donné un exemple man dama dekkoon PDS mënoon naa citer ay jeunes filles yoo xam ne on a fait la politique ensemble ba fii ñu wax ak yow elles sont restées dignes avec seen honneur kenn sañu leen a yeb mais fii Sénégal tey bu sa jigéen doom nekkee politique nekk jigéen lu nekk lañ koy yëg ba sa dem nekkoon sax ci milieu showbiz bi comme yow njëkkul nekk alors que c'est pas ça sa doom boo ko yaree wóolu ko milieu bu mu mën nekk politique police gendarmerie lépp mais ñi fi nekk tali yi ni ñu wax nee nañ Sénégal ñoo ko wax de nee nañ Sénégal yenn homme de tenue yi dañuy racket ci tali yi est-ce que politicien lañu nee nañ Sénégal justice bi yenn saa yi boo amee bralon kenn du la tëj est-ce que politicien lañu damay laajte rek yenn saa yi nga gis ni ku toog ci télévision ñu ne xaw ma lan ñu doog ay par exemple kii nekk télé ñu def la sax star ci seen milieu ñu ne yow borom ñaari tur yi nga am na fi est-ce que politicien nga dañ waxante dëgg man de gisuma politicien bu violé nit violé na fi Sénégal nekk star bu ñuy laaj xam sax yow la ñuy laaj ban modèle nga donc yooyu c'est un problème d'éducation c'est un problème de comportement il faut man duma làqu ci ginnaaw journaliste wala kenn di wax man sama nekkin dama koy assumer suma bopp mais pour wax la ni revenir un peu ci li nga wax mooy problème ay xale yi sangu ci ndox ak ay yooyu certes phénomène de jeunesse la quoi d'accord phénomène enfant la juvénile la mais tam parents yi am na ci un peu responsabilité parce que ay ndox yu taa ci mbedd au-delà même de l'aspect noyade et tout ça y a l'aspect santé y a l'aspect hygiène yooyu yëpp xal lañ ci war a maintenant le maire je ne le dédouane pas il doit faire son travail ce que moyen permettrait mu dem def ko mais nous aussi dañoo war a accompagner les maires tey ñu ngi ci poste de responsable démb ñeekuñu ci woon ëllëg duñ ci nekk mais buñ ci nekkatul dañuy bëgg ñu am le même langage mooy que vraiment ñu xam ni le Sénégal c'est un ensemble ñun ñëpp ñoo ko bokk li ñuy wax nag benn bopp mun ko xar ñaar boobu nañ ko dëggal moo gën tey jii man soo toogee ñëw émission ne boo génnee fii ne waxu politicien la xam nga déjà bàkkaar dugg na la yooyu boo génnee ma dem fee naan sama soxna journaliste yi yëpp a yam gëmuñu dara loolu du ay wax yu rafet li may wax ci yow su ma gëmul man ba ma sama usu bari wooyu du ma def émission man li may si émission bariwul parce que boo ma woo rek ma wax du am solo les meilleures émissions que je le fais dans le domaine du sport là vraiment je suis très à l'aise parce que damay nekk sama domaine damay wax ci mais damay ragal trop les kii politique là parce que nit ñi suñu interviewé sax seetlu Sénégal ñi fi dàq saaga la média bi gën a bëgg comme sànq lii sëñ bi di wax rek man tey ji su ma bëggoon nekk un maire bu ñëpp xam suba rek laay génn saaga Macky Sall maay def buzz journaux yi lundi le maire tel saaga la Macky Sall wax na dëgg am ñu ma ciy jàppale te xamuñu ne incorrection la c'est une incorrection d'insulter les gens et de dire ay parents lu ñu loo xam teguloo ko fenn man tey la may def sama bureau sàcc laa ak du sàcc mais engagé wul sama jabar ak samay doom lu tax nga ko ci dugal yooyu la ñu war a modeler xoolaat ko jabaru Macky Sall bu duggul woon ci affaire d'état kenn du ko tudd jabaru Idriss Seck bu ci yoonam nekkul bu ci duggee ñu wax ko keneen noonu
ñun nañuy attaquante personnellement sur nos gestions et sur nos manières de gérer li ñu jox suñuy jabar suñu ay doom ku ci initié wul sa yoon nekku ci ñuy waxante lu rafet mais bu journal boo toogee fee ci grand place ñu tudd journaliste nga ne waaye yow ñoo yem c'est des corrompus bu journaliste damay toog bureau naan wax ji waxi politicien la ay fan la yooyu pour man yàlla daf ñu si li ñuy wax naan chaque peuple a le dirigeant qu'il mérite yooyu rafetul quoi mais di leen gërëm di leen sant et vous dire que je suis à votre disposition tant que émission yi daal mu ngi nekk ci nature bi man je suis à votre disposition dama koy wax Ousmane sama rakk mu ngi naan ma bëgg na ma ñu def émission ma def na temps je suis trop sur Dakar sur des émissions de voilà mais lu ci mën a am rek luy avancer le dëkk bi luy avancer le Thiès man su ngeen ma wooyee ma ñëw quoi ñu waxtaan ci kàddu yu gën a rafet di sant di gërëm di ñaan aussi borom subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne dara taw ko parce que moo wax ci terrain bi celui que je guide nul ne peut l'égarer donc ñu demander la protection d'Allah le tout-puissant yàlla sàmm leen te rajo bi lépp lu ngeen ci jublu te muy njëriñu ñi nekk ci organe bi yàlla na jëm kanam bu dee da ngeen cee nar a nekk te amul njëriñ yàlla na teel a tëj waaw parce que doomu aadama yàlla sàkk ko pour muy dem ci lu ko amulul njëriñ donc yàlla na ngeen ko muurloo bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam vraiment ñuy sant DG di sant ñëpp yàlla sàmm leen allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. monsieur le maire kàddu yi rafet na wax dëgg yàlla kontaan naa trop sa disponibilité mën naa xam ne waaju ma ko sànq sax laay soog a am sa accord waaju ma ko maa ngi sant bu baax di la gërëm macha allah mbokk yi nag li leen indiloon fii seen émission spéciale ndéwénal kon ni ma ko waxee rek ñu ne ciix ba biir Grand Thiès fekk fi kan monsieur le maire may nuyu ñëpp nag di nuyu suñu PDG sëñ Bass Bamba Xewal nee naa leen kooku dañ koy ñaanal yàlla gudd fa nag wér di nuyu Adama Jaxate di nuyu Sophie di nuyu Lat Dégéen di nuyu Daba Ndiaye di nuyu suñu maquise bu ñaawul bee buri bàcc di nuyu Tima Xewal di nuyu tam sama borom kër sëñ Basirou Dione maa ngi ko nuyu baax a baax di gërëm ñëpp nag di sant ñëpp naan leen déwénati